خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر صفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi santaat bu baax cheikhuna cheikh ahmadu bamba xaadimur rasul di delloo santaat bu baax cheikh ibrahima fall lamp babil muridina di ñaanal bu baax xalif général kullu murid suñ borom may ko fan wu gudd wu ànd ko wér ba naan yim naa la liggéeyal maam ju tedd ja cheikhul xadim suñ borom may ko tawféex ba mu àggale ko ci jàmm. di ko ñaanal bu baax ki fi toogal cheikh ibrahima fall sëriñ cheikh jëmb fall ak mboolem njabootu maam cheikh ibrahima fall bi. di nuyu mbokk taalibe yi ñëpp niñ leen baaxoo nuyoo ci seen émission bi nga xamante ne mooy waajtaayu màggal Touba, ñu di ko ànd ak waa 18 safar TV ak waa Jazbul Xulub TV. di ci ànd ak nag ay mbokk taalibe yoo xamante ne ñoo nga ba Maroc, waa Fatxul Gafaar Touba Casablanca. ñoom itamit ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi bàyyi xel bu baax jotaay bi wax dëgg yàlla di ko topp di ay jàmbaar yoo xamante ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor. fi ne ñu ngi ci waajtaayu màggal gi bu baax ni ko murid yépp di waaje. ñu ñëwaat nag ngir fas yéene waxtaan ak yéen lu jëmaat ci màggalu Touba gi ni ko sëriñ bi santaane ak it sëriñ bi li mu woote. sëriñ bi de dafa wax ne dafa liggéeyali boroomam ba ñëw suñ boroom gërëm ko ngërëm loo xamante ne si ñëpp mën nañ cee añ. sëriñ bi nag daal di woote ni ñëw leen sant le ma suñu boroom subhanahu wa taala ci bisam bii nga xamante ne ci la am lépp lu mu am rek ci la ko am. lan moo taxoon mu jug tamit bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel goo xamante ni mënee su ko sax takk, ndax bëgg na ko bëgg goo xamante ni ni mu ko waxee woon sax laay wax moom ci xasida ak asiru xosóori xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu almadixu qasiru. ay këram wéet na nee na ak njabootam tasaaroo nañ te dara waralu ko dul tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon kooku bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg goo xamante ni mu ne su ko wax. ci bëgg googu mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wommate àggale ko ci suñ borom. dallani allahu ala muhammadi wa xaadini muhammadun li samadi. ba pare it tagg googu mu koy tagg ak liggéey gi mu koy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànnal boppam, ndax sëriñ moo ko bind raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi. suñ borom moo ko tànn, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànn fa suñ borom ngir bëgg mu nekk ab liggéeykatam di ko tagg ni ko Kaab ak Xasaan ak ñeneen ak Busayri ñoom doon taggee. waaye kon tey ñu ñëwaat ci baatub sant, ñëw leen sant le ma suñ borom ci xéewal gi mu xéewalal muy dem gëm dem ci tukki bi ba ñibbisi suñ borom gërëm ko nangul ko ab liggéeyam. suñ borom dafa wax ni walakinna akthara naasi laa yashkurun, li ëpp ci nit ñi suñ borom nee na duñu sant. kon loolu mat naa xoolaat loolu, li ëpp ci nit ñi duñu sant walakinna akthara naasi laa yashkurun. ba yàgg mu ni xalilan ma tashkurun, lu néew sax lañuy sant. kon dañoo war di sant. lan la ci suñ borom digee la in shakartum la azidannakum, képp ku sant ma dolli la. kon ab jaam lii tawféexam lii ndimbalam mooy muy sant boroomam bi nga xamante ni moo ko bind. kon nag sëñ Touba ñu santale ko boroom la wax, ndax dañuy bis bii di màggalu Touba di 18 safar bi ñu dëgmal nee na mooy seen bis di sama bis. lépp lu ngeen man na ngeen ko ci def ci xeetu jàmm yàlla ak bernde, li ko dalee ci xar, li ko dalee ci gëléem sax lay wax ci nañ ko mën a misaale ba ca ganaar. bàyyiwuñ nag dara ci diggante bi, lépp loo xalaat rek yàlla na ci bis bi. kon léegi dañuy tënkal émission bi nag ay tomb yu ndaw ndawaan ndax ñi koy jottali pour mu gën a woyof ci ñoom. waaye daal ñu ngi santaat ñëpp
di leen ñaanal bu baax suñ borom may ñu tawfeex bañ àgg ci ak jàmm santale Serigne Touba bisam bi ci jaamu yàlla ak bernde yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm ki ko doon am ak yéen nag di Serigne Saliou Mbaye Yaram Xasida fii ci Touba ñoo ngi nuyu ñëpp in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf الذي في كل سار وفي سفر أماني